jam sen bi naka mu yang ci jam tour bi naka la am may sempo trop akan de bam sa de bo sambo deguma dego touri sempo drop ba sempo sa de bo akan de sambo drop ba am kana lo yeb man la sambo ha yow lan ngay def ci estade bi non man mom estade bi mom muna la multi loxo la fi liggey quoi ah comme la nan manam nekon na ci plombier yi waaw nekon na ci peinture katé waaw nekon na ci wa jade rege zat ni do fomb estade bi ni ci kaw ok ok yeesane ñu fomb mooy ni talent ah waaw may ni encore bokon na ci ñu installer couchot bi couchot bi waaw yeesane may ni ci bir continue di installer show bi quoi ok ok la liggey fi non ah ok mais payeur bi ba bax na wa payeur bi mom vraiment ñun dañ ci liggéey parce que honneur la service ñu réw way boudé payeur bi mom kessé kessé prix fi ñew ah na loy wax ni vraiment ma la ko wax loy wax ni sinon boudé lolo kessé duñ fi ñew non ndax man nga har ndax man nga toj yax bi salaire bi numu démé ndax dafa touti comme salaire le quelque chose de secret mais salaire bi dafa touti heure bi ñaata la dafa touti mais salaire comme quelque chose de privé de secret waaw waaw pour ne pas tamit de violer tamit de comment on appelle voilà le secret de salaire lolu motax ma ki ko quoi mais heure bi ñaar heure bi numuy démé depuis kan nga hoy waaw heure bi man